ليلة مولد النبي ليلة مولد النبي ليلة مولد عبي وتولد تعزمي ليلة مولد النبي ليلة مولد النبي ليلة مولد عبي وتولد تعزمي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخير خديمه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen ndokkeel ci weeru màgg wii nu génn di safarul xayr ak weeru màgg wii nu duggaat di rabiul awal di weeru yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ciy ndokkeel bokki jullit yeeg bokki jullit yeeg bokki taalibe yëpp waaye di ziyaare waan ñëpp nag kilifa gu baax gi fi jóge fan yi doon ku ràññi ko ci lislaam ràññi ko lool ci yoon wi di sëriñ Abdourahman Abdul Qudus ma ngi koy ñaanalaat sunu borom dolli ko yërmandeek njéggal ak ngërëm. kon jataay bi la ko andi parce que yéene ànd ak chaîne yi nga xam ne ràññi ko nañ ci yoon wi lool muy rajo Xassida online ak Touba Monde bi TV ak Bichri TV. kon ñoo ngi leen di sant bu baax ci taxawaay ak pas-pas bi ndax liy wane yitteel gu neen liggéey bi li yitteel liggéeyal sëriñ bi moo tax ñu jógee Touba ñëw ba fekk ñu fii ci daara ji nga xam ne ci Kajoor la bokk dëkk bi di Taïba Ndiaye Taïba Amary Mbéri Ndiaye na ci gannaaw Kébémer sore na waaye loolu mooy wane positif bu ñu àndal ci liggéey bi. kon noo ngi sant bokk yi nga xam ne ñoo fi ñëw teewal fi ñoo ñu ma lim mu ngi sëriñ Caam Baay Fall ak sëñ Mor Mbay moo ngi leen di sant bu baax. kon gàmmu buñ ko waxee solos gàmmu la muy firndeel rek mooy solos yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi ni mu màgge ci ni ko boroomam màggaleeg fam ni mu ko teraleeg fa mu ko teg tolluwaay yonent bi daal ci ngay mën a xamee ahamiya solo si nga xam ne gàmmo am na ko. da ngay mel ne rek màggalu Tuuba bu ñu màggalu Tuuba solo sa yaa ngi koy gën a xam rek ci may yi nga xam ne Sëñ Tuuba jëlee na ko ci dëkk bi loolu moo indi solo si màggal gi am gàmmo it noonu rek la demee. kon dañuy jëkk a xamle tuuti ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man huwa rasul sallallahu taala alayhi wa sallam kan mooy yonent bi liñ ci mën a xam. lañ ca mën a xam dara jiitu wu ca la sunu borom lam wax ci moom tàgg ko kañ ko limal ñu ay jikkoom yu rafet bokk na ca aaya ju siiw jooju laqad jaakum rasulun min anfusikum dane ab yonante ngi nii ñëwal na leen bokk ci yéen nag ñu muy waxal am na ñu ne jullit yëpp lay waxal am ñu ne arab yi lay waxal am ñu ne nit ñi lay waxal am ñu ne waa Makka lu ci mën a am rek mu ñëw di ko tàgg ci yéen la bokk ne leen maanaam ci yéen la bokk mooy ci seen biir la bokk te sunu borom da ko boole ci askan bi wu diggu nga xam ne ñam bokkal daanaka moo ca gën ci wàllu askan dong am na ci borom xam-xam yi koo xam ne nee na lim naa doon naa jéem a bind ak a lim maame yonent bi ci wàllu ndayam ak ay maamum ba mu mat juróomi téeméer waaye amu ca kenn koo xam ne ci wàllu jigéen ñi maanaam amu ca kenn koo xam ne mas naa def lu yoon tere wala lenn loo xam ne ahlul jahiliya ba lislaam ñëwoogu daan nañ ko def. kon ñoom ñëpp nit ñu baax la ñu woon mooy li Sëñ Tuubaa di wax ci xasida gam ko doon taggee ne yonent bi qad ustufi min xiyaarin maa ata ahadun minhum bi ma yuxjilul axyaara wal udama ne yonent bi dañ koo tànne ci tànneef yoo xam ne amu ci kenn koo xam ne mas naa def loo xam ne gor suñ ko netti leen nga am gàcce loolu amut. yonent bi itam sunu borom wax ne azizun ma anittum
ku day am lu ko diis lool bu ngeen nekkee ci ay tartar noonu la xéere woon ci jullit ñi bu nekkee ci ay tartar day am lu ko metti lool xarisun aleykum ku xéer la ci yéen nit ñëpp ak yéen jullit ñi ngir ngeen gindiku gëm yàlla jaar ca yoon wa bil muminina raufur rahim yonent bi nag ku ñeewante jullit ñi la ku leen yërëm la gis nga ne sunu borom foofu dafa jël ñaari tur ci turam jox ko yonent bi lu musa defal kenn muy raufur rahim sunu borom ne woon na moom yàlla inna allaha binnaasi la raufur rahim mu jël ñaari tur yooyu joxaat ko yonent bi ar rafa yërmande ji bu ñu nee rafa yërmande jooju mooy lan mooy koo xam ne yitteem jëpp mooy nga mucc ar rahma yërmande jooju nag mooy koo xam ne yitteem jëpp mooy nga jariñu kon mucc ak jariñu la ëmbal jullit ñëpp kon jikko yu rafet yooyu moo tax sunu borom ne ko jikko ya gën a kawe daal yaa ngi ca njobbaxtam la wa innaka la ala xuluqin azim muy jikko ju mag a mag a mag moo tax suñ ko wax ci xasida ga fatul fatah ahmadu man alal warastafaahu bi xuluqin bihi atala siwaahu nee na yonent bi di ahmad sunu borom da koo tànn ci kaw mbindeef yëpp mu ne waaye nag ci jikko daal ci la féetee kaw kudul moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga ne kon buñ ne bu fekkoon da ne dafa gëne ci askan neexut a roy dafa gën a ci bind neexut a roy waaye jikko moom loolu mooy wane nag ku ne nag mën ngaa teg sa tànk jéem koo jege jéem koo roy moo tax mu ne woon innama bu'ithtu li utammima makarimal axlaq jikko yu rafet yi fa ca yonante ya yam dañ maa yónni ngir mu ñëw mottali ko xamal nit ñi jikko yi ci wax koog jëfe koog saxal ko kon jikko yonante bi jullit yi war nañ koo jéem a jàng war nañ koo jéem a xam ndax sunu borom daf ne woon jullit yëpp laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana am ngeen ci yonent bi lu ngeen mën a roy lu rafet loolee ñu mën a roy nag ku ne war na koo jéem a xam ci yonent bi ba xam lu mu doon yonent bi ku rafetoon jikko la anas ibnu malik sayiduna anas radiallahu anhu ci sahaaba yi la bokkoon moom lañ tudde woon xaadimu rasul ci jamonoom xaadim jo maanaam mi mooy nekkoon ci biir këram di ko liggéeyal nekk benn booye maanaam ni ñu koy waxee di ko liggéeyal nga xam ne ba yonent bi gàddaay ñëw Madina rek la ko ndayam jébbal ngir mu nekk ak moom di ko liggéeyal ci biir këram Xasan moomu nee na Anas moomu nee na yonent bi moo gënoon a rafet jikko ñëpp moo gënoon a rafet jikko ñëpp ku ko xamoon la Anas moomu nee na xadamtu nabiya sallallahu alayhi wa sallam 10 sinin fa ma qaala lii uf wala lima sanaata wala alla sanaata nee na liggéeyal naa yonent bu fukki at te Anas ku taqoo nag moom la xare yi daa ànd ak moom barab fu muy dem rek daa ànd ak moom fukki at yi yonent bi am Madina yëpp ba ni mujjee boromam nee na liggéeyal naa ko fukki at taqoo moom musuma wax kaddu lu mel ne li ñuy wax mbas ci arab cam wala cim wala wax jenn wax daal doo xam ne xaw naa ñagas ak lu mu néew nee na yonent bi musuma ko wax nee na musuma def dara mu ne ma lu tax nga def nangam munuma ñàkk a def dara mu ne ma lu tax def bam ne ma lu tax defoo nangam ngir jikkoom ju rafet ne noonu la na yonent bi nekk woon ak moom jikko jooju jikko jum taqoo woon la lu jiitu sax ñu koy yónni ba ci ak ndawam ba ci magam gis nga bañ koy tuddee al amin mooy ku ñu wóolu booba yónneeguñ ko ay bokkam di waa Quraysh booba lislaam ñëwagut booba lañ ko tuddee woon amin muy ku ñu wóolu ndax ngir jikko yu nekkoon ca moom naka noonu yu yonante yeeg nit yu baax ñëpp dañuy am jikko yooyu ci seenu ndaw noonu la ñuy mel jikko yooyu du jikko yu ñuy fàggu du jikko yu ñuy tàggat sa bopp ngir am ko waaye tabeek sunu borom lay doon sunu borom moo koy tawfeexe la ay jaamam nga xam ne naka jekk noonu la ñuy mel mooy li ñuy wax wa aataynaahu al-hukma sabiya gis nga sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ci ndawam la melowoon melo wu yéeme woowu sëñ Bachir wax na ci téere bi mu bind ci moom Minanul Baaxil Xadim téere bi mu bind ci sëñ Tuubaa ne mboolam yi gaar gone musta gaar sëñ Tuubaa mu ne donte dafa jéggi dayoo ci xiif sax kenn du dégg kàddoom nee na ko li ñuy wax boot jamono yi ñu ko koy def nee na ku ko mas a boot nara romb ak moom foo ñuy defee lu naqari yàlla wala jataay foy yi caaxaan yi day fippu di bifu ci gannaaw ki ko boot ba dañuy mujj tiit ci moom ba dañuy mujj teggeek moom jaare faneen mu soog a dal ba loolu nee nañ ko mujj miin ci moom ba kenn du ko yor di jaar ak moom fu ñuy defee lu naqari yàlla hakada nujaba uja Muhammad al Busiri waxoon nag mooy loolu nit ñu baax ñi
sunu borom foofu lay jaar ak ñoom. yonent bi nag bokkoon na ci jikkoom yu rafet ku mënoon a jéggale la lu ko nit masaan def mu jéggal ko borom moo ko digaloon loolu xudil afwa waamur bil urfi wa a'rid anil jaahiliin na nga ànd ak ñëpp ci di leen baal ak lu baax. koo xam ne nag xamut ak ñàkk xamam yóbbu ko mu def lu mu war a ma wax ko na nga ko dëddu. ba mu waxee loolu yonent bi dafa laaj Sayyidina Jibril alayhi salaam ne ko lan la sa borom jublu ci lim ma wax. Jibril ne ko xaaral ma laaj ko dellusiwaat ne ko sa borom lim bëgg a wax nee na da lay diggal képp ku la dog na nga ko jokk képp ku la joxut ku la xañ na nga ko jox yow képp ku la tooñ na nga ko jégal. kon jikko yu mooy la alquran di wax nañu jéggale tey jéllale xanaa bëggu leen yéen jullit ñi xanaa bëggu leen yàlla jégal leen wala yaafu wala yasfaxu ala tuhibbuna an yaxfira allahu lakum. kon teg defe naa kenn ku ne rek am nga sa digg ak sa borom loo xam ne boo sañoon mu jégal la ko. sayidna Aïcha radiyallahu anha ne woon na bis wa man taqama rasulullahi li nafsihi illa an tuntahk xurmatullahi fa yantaqimu lillahi biha. nee na yonent bi musta fayul boppam lenn lu ko nit mas a def ci jëmmam mu fayu amut illa an tuntahka lu dul xanaa ñu xotti war may yàlla war may diine bu boobaa nag dana fayul diine yàlla ji ngir yàlla. moom la sëñ Tuubaa mi ko liggéeyal roy ko ba doon na ko di wax ca xasida ga xasida bushra lana wa lastu lin nafsi fi daarayni antaqim. nee na du ma fayu ngir sama bopp mukk luñ ma def rek ma jéggale ngir yàlla loolu moo doon doxinu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. gis nga xare Uhud yonente bi bañ ko sonalee lool xare ba daa metti woon lool ci jullit ñi bañu damm ab bëñam moom yonente bi damm bëñ bi xaañ ko ci ba jë bi di nàcc. saxaaba yi mer lool ne ko tee nga leen ñaan yàlla mu mer bañ xam ko ci jëmmam mu ne leen lam ubaata laanan walakin bu'ithtu daa'iyan wa rahma. yónni wuñ ma ngir may rëbbaakoon may rëbb kenn may ñaanal kenn rëbbum yàlla maanaam dañu maa yónni ngir ma nekk ab wootekat di woote ci diina ji te di yërëmekat kon woote ak yërmande lañ ma yónnee teg ci allahumma hdi qawmi fa innahum la ya'lamun. yàlla na nga jubal sama nit ñi dañoo xamul rek moo tax ñu seq ak man lii ñu seq ak man noonu la yonent bi mënoon a jégalee. gis nga ne Serigne Touba mi ko doon liggéeyal roy ko ci lépp noonu la defoon ak ay noonam lu ne wan nañ ko tubaab yi lu ne bañ ko yóbboo ci géej gi. gis nga ndar gi ñu ko jëkk a jaarale rek waxoon na ne daj naa fa loo xam ne du ma ko tudd rus naa sama digg ak sama borom ma koy nettali waxoon na ko ci Jazaawu Shakuuril Atuuf. gis nga ca géej gi Gabon wax na fa ne daj naa fa loo xam ne lu dul mettitu rooguy génn rek gënu ko metti rooguy génn rek xanaa moo ko gën a metti waaye lu dul loolu daj naa ko fa. kon waaye loolu lépp ànd ak bi mu ñibbisee lu mu wax afawtu anil a'daa'i turran ñoom ñëpp jéggal naa leen. kon loolu moom la royee ci yonent bi ku mënoon a jéggale la. am na benn xare bu mu demoon ñu koy wax xare boo xam ne xare bi Amr la woon. ba mu fa demee mu tawte ba ay yéreem tooy mu summiku nag ci ron garab tàllal ko ngir fendal ko. am fa ci yéefari ku ko fa fekk ku ñuy wax Du'thur ibnul Xaaris. loolu am nañu ne Xuuras la am nañu ne Xuuras ibnul Xaaris am ñu ne Du'thur kum ci mën a doon ba mu ñëwee fekk ko ci ron garab gi mu tëdd mu bàcc ci geesi ji daal di koy xàcc ba tiim ko ne ko yonente bi man yamna'uka minni ana kan moo mën a dox sama diggante ak yow tey. yonente bi ne ko xanaa Allah yàlla sama borom. baat boobu mu wax turu yàlla ñu tudd tiital ko mu lox ba geesi ji rot. yonente bi jël geesi ji ne ko man yamna'uka minni fii ne nag kan moo mën a dox sama diggante ak yow. mu ne ko xanaa nga bañ maa topp rek kun xayra axin. yonente bi daal di koy jéggal. ba mu ko jéggalee nag ba mu delloo ci nitam lu mu leen wax ji'tukum min xayri naas. yéefar ya ko yabaloon dañ leen ne ma ñëw naa waaye kee ma gis day mooy ki gën ci nit ñi. loolu la yéefar boobu seere. lu mel noonu sëñ Tuubaa def na ko moom mi ko doon liggéeyal ba roy ko def na ko ca gànnaar dëkk bi ñuy wax tontu Muxsin ba mu fa nekkee am na fa naar bu ñuy wax Annaaji dafa jékki-jékki woon rek ñëw na ci biir kër gi mel na kuy feeñalum jébbalam wane ak cofeel loolu sëñ Tuubaa fekk mel na ay pexe ko tax a jóg
ba mu ñëwee rek sëñ bi moom mel na ne boroom xamal na ko naar bi li na ci moom mu jël ñetti bayit jox ko ne ko dee ko jàng ñetti bayit yi mooy ila siwa yadurruka shaytaani maa lahuma alayya min sultaani allahu rabbi wa nabiyul mujtaba salla alayhi rabbuhu kama ijtaba xilli wa xibbi wa aba madarrati wa rama min rabbil wara masarrati mooy saytaane amut ci man aw yoon saytaane ak jenn lor rek sunu borom musal na ma ci amuñ ci man jenn wenn yoon teg ci ne yàlla mooy sama borom yonente bi mooy sama xarit bi nga xam ne lépp lu may lor da koo bañ moom yonente bi te sàkku na ci sama borom lépp lu muy bégal bayit yooyu la ko jox ak saaru yaasin mu di ko jàng nga xam day mel ne lam ci jublu mooy bu demee ba li ko tax a jóg te mooy lor sëñ bi moom mu mucc moom naar bi nga xam ne mi ngi koy fàggul ak mucc moom bu demee ba àgg ca loola moom sëñ Tuubaa ba nga xamee ne sëñ bi ci tontu Muusin moo nekk ak waa kër Cheikh Sidiya ba wut lu këram ca pegg ba bañ ko wutalee këram nag mu war faa tuxu naar boobee di naaji nag ca guddi ga mu daal di jóg summi ko ba mel ne ko ndeyam jure woon dem jël jaasi ja ñëw fekk sëñ bi fi mu nekk ci xayma bi mu xàcc jaasi ji buumi xayma bi lonk jaasi ji taalibe yi fekk ko fa waaye sëñ bi dafa génn leen bu leen ko la daal di yónnee woolu ay taalibe yoo xam ne ñoo siyaare si woon ba war a tàggoo dem mu yónnee woolu leen boole leen ak moom nga xam ne yëguñ ci la xew dara ne leen na ngeen ko dimbale ci bagaasam te yërëm ko nga xam ne ñooñu moom nañuy fonke kooka ndax sëñ Tuubaa leen boole ak moom ndax xamuñu la xew noonu la sëñ bi moo la woon a jéggalee naar bi mosoon na faa sëñ Mat Lamin nee na mosoon na faa ñëw yoon woo xam ne taalibe yi dañoo jug rek bëgg koo saxatoo sëñ bi génn daanaka soliti dal ne leen bàyyi leen ko alaa tuhibbuuna yaxfira allahu lakum xanaa bëggu leen yàlla jéggal leen kon jikko yonente bi jooju mu jëflante woon ak Duuthur moom yi wala Gawras moom yi ndax dañoo am ñu wax ne Duuthur la am ñu ne Gawras la comme ci mën a doon rek sëñ Tuubaa def na lu mel noonu ak annaaji moomu ci gànnaar ci fi ñu foofu ñu wax tontu Muxsin kon yonente bi ku mënoon a jéggale la waaye yonente bi ku tabe woon la nag ku tabe woon la indil nañ ko alal ju bari lu mat junni juróom-ñeen fukki junni ci jamono booba mu ci basang la war rek sotti ko fa joxe ko ba mu jeex tàkk tabe googu la sëñ Tuubaa nuru woon yonente bi doon ko ci moom moo tax waykatu arab ba di ko wax fa wajabat alayhi zakatu maalin fa kayfa fala waqad afaada mastafada nee na sëñ Tuubaa day mel ne asaka waru ko nee na fa ma wajabat alayhi zakatu maalin fa kayfa waqad afaada bi mastafada waqad ajaada bi mastafada nee na sëñ Tuubaa asaka waru ko ndax asaka day am ci sa loxo ren ba déwén sëñ Tuubaa alalam duñ fekkante bay am ren ba déwén ndax lu ñëw mu joxe yonente bi ku maandu la woon ci jikkoom la bokkoon jamono jaahiliya wax naa la léegi ne ba ci lañ ko tuddee woon al amin nga xam ne ñu jote sax yonente bi la ñuy ñëw mu attaleen moo tax mu ne woon wallahi inni la aminun fi samaa'i aminun fi l ard ku ñu wóolu laa ca kaw ku ñu wóolu laa ci suuf mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga sëriñ bi maandu googu rek la digal taalibe yi daana sëñ Bachir wax na ci téere bi ne ku ñu wax Maxaari Dia moo doon jëwriñu liggéey bi jamono booba sëñ Tuubaa daana leen baamu ay yoon naan leen yëfi jàmbur bu leen koy jege nee na am na bis benn jaam jamono boobu jaam am na jaam boo xam dafa ñëw ci biir kër gi ànd ak taalibe yi fekk kenn ci taalibe yi la fekk si kooku nag moomu ko moom dong daa am ñu ko bokkal mu ànd ak ñoom di liggéey ay fan bañ ko xamalee sëñ bi ne leen xayma leen li nga xam ne jot na ko fay liggéey ci kër gi lépp ngeen xayma ko delloo ko ci alal te bu leen nangoot lu mel noonu kon maandu googu sàmm googu la yonente bi meloon sëñ bi roy ko ci moom yonente ba ko weggu la woon nag kenn yebu ko woon moo tax ndax ku noppi la woon wax day jot rek mu wax te bu day wax lu am njariñ lay wax bu daa ree bay xaq tay daa ko def da daa muuñ yadhaku bi tabassumi ni ko sëñ bi waxee ca Jazbul Qulub buy ree day muuñ saxaaba yëpp buñ nekkee ci moom ñoom it muuñ rek la ñuy def jataayu yiw rek la woon jataay yu wegeel jataay yu teggin kenn du yëkkate sa kaddu ci kanam yonente bi alxuraan moo ko tere dañ ci ñëw ci kanam dañ ci ñëw ngir wekk guñ ko wekk sëñ Tuubaa loolu la roye woon ci moom weggu googu ba mu masa noonu la daa dundeeg taalibe yi noonu yonente bi daa dundeeg saxaaba yi sëñ Mbàkke Buso ci mag ñi la bokkoon di mbokkam di muridam jaxasoo nag moom wax na ko ci xasida ga ne sëñ Tuubaa mahibun tara jullasahu xawlahu wa hum nawaakisu xursun minhu wal kullu jaadimu
neen Sëñ Tuubaa ku tëy la woon ku wegu nee da ngay gis ñi toog ci jotaayam ñoom ñëpp dañuy boof jett seeni loos mel na nag ay lu kenn du wax mu ne walaysa bi sultaanin yuxaafu aqaabuhu wala jawruhu aw basuhu aw mabalimu takat du woon buur boo xam ne da ngay ragal boo ko ñàkkee teggin mu duma la wala mu bugal la déedéet du woon loolu li fi nekk mooy ragal yàlla walakinnama taqwa huwa al izzu kulluhu fama tazza illa al atqiya wal akarimu ragal yàlla gi nekkoon ci moom rek moo kon loolu itam moom la royee ci yonente bi doonoon ku mënoon a jaamu yàlla taxaw na di julli ba ay tànkam newi ñu laaj ko soxna Aïcha ne ko xanaa sa borom jéggalu la say bakkaar waxu la ko li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika ma taaxar mu ne ko afala akuna abdan shakura xanaa kon wuruma doon jaam buy sant kon noonu la mënoon a jaamu yàlla sëñ bi royee ko ci moom ci jaamu yàlla googu nga xam ne fu mu mas a dégg ak julli day julli ak lum tawat lu tawat ji metti sëñ Bachir wax na ko ci téere bi nee na ca gànnaar nee na fekk na ko moom tawat na ay jamono ba xàmmeewul fu mu nekk daanaka waaye ànd ak loolu lépp fuñ noddee dana bëgg a teewe ci jàkka ja nee na benn bés ku ñu wax sëñ Moxtaar Penda Jang ci magitaali bi la bokkoon woote ci buntu néegam ne leen sëñ bi nii ngeen ko gise tawat ji néewal na ko doole ànd ak loolu lépp fuñ noddee mu bëgg a julli ji ama waroon sàkko ci noddukat bi nag ba nodd jotatee mu suufeel kàddam bu ko defee Sidi ibnu Abdillahi mi jiite buñ noppee ñu xamal sëñ bi ne ko julli jot na waaye mbooloo mi julli nañ ngir mu bañ a toggoo rek te ñëw ci jàkka ji ndax tawat ji kon waaye noonu la ko julli ñore woon waaye sëñ Bachir nee na dégg naa ko mu ne bokk na ci karaama yi gën a mag yan sama borom jagleel fu mu léeg-léeg ma àgg ci tawat foo xam du ma mën a taxaw mbaa may mën a toog waaye fu ma dégg ak noddu sunu borom da koy woyefal ba ma dem julli ji ba ñëw yonente bi nag kon sëriñ bi liggéeyal gi mu ko doon liggéeyal dafa mel da cee boole woon di ko roy nam ko waxoon ci Mawaahibu rek xaaj na aj mi ñaari xaaj juróom benn weer yi mu koy tagg yi muy julli ci moom waaye ànd ak roy ko nag di ko roy moo tax salaatu sitta bi mataxi sitta taatihi battamaati saa yi yonente bi di ko mënoon a matal kóllëre ku amoon wóllëre la yonente bi jikko yi la yu jullit yi war a xam di ko royo ci moom ku mataloon kóllëre la Sayyidina Anas moom moo tudd léegi ne woon na daanañ ko andil addiya ju am solo mu ne nañ dem kër diw tudd seen soxna jox ko ndax xaritub soxna Xadija la woon Xadija mooy soxna Xadija moom la jëkk a yor mu sonn ci moom lool gannaaw bi mu wuy ji boroomam ca Makka boobu ñëwagul Madina gannaaw bi mu wuy ji boroomam lu yàgg nag muy sàmm kóllëre googu ba koy sàmm ci ay xaritam yóot leen ko diw xaritub Xadija la woon bu ko bëggoon kon noonu la matale woon kóllëre Sayyiduna Abdullah ibnu Omar ci sàmm kóllëre sax gannaaw ki nga ko seqaloon am na bis muy dox ci kaw yoon ànd ak yenn ci saxaaba yi yenn ci jullit ñi dajeeg benn sàmm nee na Sayyidina Abdullah ibnu Omar dindi kaala gim kaala woon muur sàmm bi wàcc waruwaay bi mu waroon jox ko teg ko ci kaw ñu ne ko ab sàmm li ëpp na ci moom mu ne leen waaye juram da doon xarita Omar maanaam seen ñaari bàyyi ñoom ñaar Omar ibnul Xataab ak bàyyi sàmm mu ne dañ doon ay xarit te dégg naa yonente bi ne inna min abarril barri an yasala rajulu wudda ahli abi maanaam inna min abarril birri an yasila rajulu ahla wuddi abi dégg naa yonente bi ne bokk na ci jëf yi gën a baax nit ki di jokko wëllëre baayam kon matal kóllëre kon daal ci tënk yonente bi wàllu jikko ne ko borom ne ko wa innaka la ala xuluqin azim jikko moo ci féete woon kaw moom la ko sëñ Tuubaa di wax wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wa mithlu qattu lam yura fi shay'in moo gën a mat ñëpp ci jikko ni mu gën a mate ñëpp ci bind ku mel na ma musta am te duutu am ak ma yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boroomam kañ ko dem ba àgg ci ne ku topp ak yonente bi yàlla nga topp man yuti rasula faqad ataa Allah xam nga ne alquran jooju baat yooyu la sëñ Tuubaa jël tënke ko xasida ak midaad yi man yuti rasula faqad ataa Allah xarafu ni mu ànd ci lu man ñetti bayit sunu borom ne ko ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin yónniwu ma la loolu ngay yërmande mbindeef yëpp yonente bi seen yërmande la jullit ñi ak ñi dul jullit ñi moom leer na seen yërmande àdduna la di seen yërmande àllaaxira yéefar yi nag ñoom it seen yërmande la ndax gëmuñ ko waaye
sunu borom jàmmal na leen ca la mu daa mbugale ñu jëkk ña ba yonent bi ñëwee am na mbugal yoo xam ne tegatu ko sax yéefar ngir yonent bi borom wax na ko wa ma kaana allahu li yu'adhibahum wa anta fihim yàlla du leen mbugal ta nga ne ci seen biir bu jëkk léeg-léeg sunu borom day wëlbati suuf si lam daa mbugale mi ngi ci alquran lam daa mbugale ñi mu labal leen ñii mu soppi leen ay golo wala ay mbaam xoox loolu nag da ko fegal yéefar yi jamonoonte ak yonent bi ak seen tooñ yu bari yëpp ngir lan ngir yërmande yonent bi ji mu nekk ci mbindeef yëpp moo tax yonent bi ne woon xayaati xayrun lakum wa mawti xayrun lakum sama dund aw yiw la ci yéen sama faatu it noonu sunu borom tuddi ko nuur ak leer ngir fonk gim ko fonk qad jaakum min allahi nuurun wa kitaabun mubin tuddi ko siraajum munir ngir lan ngir mooy leer gi leeral adduna leeral yonent bi ci la adduna yi leere leeram it moo fay lëndamu kéefër moo fay ndax lëndam lu mu lëndam bu ak leer dugg see lëndam ga day fàddu du ko gisati noonu la yonent bi mel ci kéefër ak lëndam gi sunu borom yëkkati aw turam wa rafa'naa laka dikraka foo tudde yàlla tudd yonent bi booy nodd booy liqaam booy taaya booy xutba nga xam ne seen tur daa lëkkaloo sunu borom fonk ko ba ne moom yàlla ki malaakaam danañuy julli ci moom yéen julli ñi dee leen julli ci moom inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima sallallahu alayhi wa sallam jullig yàlla ci yonente bi ñu ne mooy màggal ko ak kañ ko ak yëkkati ko bu ko defee loolu itam di wane fonk gum ko fonk saa buy wax ak moom day wax ak moom ci ñeewante bu mel ne lu koy yedd sax day jëkkee ak ñeewante lu mel ne afa allahu anka lima idinta lahum yéen dafa am ay jamono ñu dem ci benn xare naafeq yi tàggu ko mu ne leen toog leen man ngeen a toog yonent bi ne ko yàlla na la yàlla jigal lu tax nga leen di jox digal ñu toog moonoon ngaa bàyyi rek bu ko defee da nga xam ñi wax dëgg ci ñoom ak ñi waxul dëgg ndax boo leen waxutoon toog leen it duñ dem kon boo bàyyoon noonu da nga xam ñi dëggoog ñi dëgguwut waaye dafa jiital afa allahu anka yàlla la sa borom jigal loolu lépp di wane fonk gum ko fonk gis nga ba mu mel ne lu koy yedd ca suuratu abasa itam ca digganteem ak silmaxa boobu abdullah ibn ummi maktum silmaxa la woon doomi nijaay yi soxna xadija la woon waaye dafa néewoon doole benn bis yonent bi nekk ak sangi maanaam kilifay Quraysh di leen woo ci lislaam ibn ummi maktum moomu di yonent bi xamal ma diine wan ma yoon wi di ko wax ay yoon mel na yonent da koo tëlut ngir kilifa yi lay woo ca diine ngir bu ñu duggee ci diine lislaam ëpp doole xeer googu rek moo ko jàppoon waaye ñàkk gim ñàkk mel ne lu ko ñàkk a faale sunu borom xaw ko ca yedd waaye ba mu koy jàkkaarloo wut ak moom naan ko def nga nangam abasa wa tawalla ñëkk na xar kanamam wan ko gannaaw an jaahu al a'ma nga xam ne jënoo wut ak moom sax naan ko def nga nangam loolu ngir fonk nga xam da koo fonk ba mel ne ko rus ci waxeen subhanahu wa taala moo tax yonente bi ibnu ummi maktum moomu bu ko masaan gis danaan ko marhaban bi man aatabani fihi rabbi bienvenue yaatal ko yow mi nga xam ne sama borom yedd na ma ngir yow muy abdullah ndax mujj na ko fonk lool ba daana ko noddal bu masaan dem ci xare yi sax dee rek mu bàyyi ko madina muy jiite jullit ñi daraja jooju la ko mujjoon jox ngir loolu fonk kooku mu ko fonk gis nga buy wax ak moom sax buy wax ak moom du jaar ci turam day indi aw meloom yonente yëpp seetlu nga ne sunu borom buy wax ak ñoom da leen di tudd yaa Nuux yaa Ibrahim yaa Muusa yaa Daawud yaa Isa yaa Zakariya yaa Yaxya yooyu yëpp ngi ci alquran waaye yaa Muhammad amu ci alquran yaa ayyuha rasulu lay wax yaa ayyuha nabiyu yaa ayyuha almuzammilu yaa ayyuha almuddathiru yooyu kon di wane fonk kum ko fonk ba bu koy woo du jaar ci turam yonent bi ay sunu borom àgg na ci ba giñ ci dundam noo xam ne kenn musta gis sunu borom def ko kenn gisul ci alquran fa sunu borom giñee ci dund kenn ko dul yonent bi la amruka innahum la fi sakratihim ya'mahuun loolu lépp di wane fonk gum ko fonk moo tax yonent bi mu ngi ci saxiix muslim mu ne ana sayyidu waladi aadama la faxar maay sangob doomu aadama yëpp te waxuma ko ngir damu waaye la sunu borom dogal la defal ko mu wax ko sunu borom warmaal ko ba digal jullit yëpp ne leen warmaal leen ko mooy li ma junju léegi yaa ayyuha alladina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabii wala tajharu lahu bil jahri bil qawli wala tajharu lahu bil qawli
ka jahri baadikum li baadin an tahbata amalukum wa antum la tash'urun. yéen jullit ñi bu leen yëkkati mukk seen kàddu muy tiim kàddu Yonent bu ngeen nekk ci moom day leen suufeel seen kàddu ngeen warmaal ko. gis nga ne lii dañ ko bind sax ca biir barabam bu tedd ba ca Madina ngir ku fa dem bàyyi ko xel, ndax bu ngeen dee yëkkati seen kàddu lu ko tiim loolu mën naa yàq seen jëf te du ngeen ko yëg. gis nga ñàkke war ma kilifa day yàq jëf. kon mboolem ñi ñecc wetu kilifa yi rawatina Cheikh Mahamadul Muntaqa nañuy bàyyi xel lu mel noonu. sunu borom yeddoon na ci saxaaba yi ngën ji nga xam ñoo ngën ji jullit ñi ne leen yëkkati kàddu muy tiim kàddu Yonent bi bàyyi leen ko. bu ngeen ko def mën naa yàq bu ngeen ko def mën naa yàq seen jëf te bu ngeen ko yëg. kon loolu lu mat a bàyyi xel kilifa dañ koy warmaal dañ koy wekk. ba tey ci warmaal ku ko yàlla warmaal àggoon na ci ndax jullit ñi ne leen yaa ayyuha alladina amanu laa tadxulu buyuta annabii illa an yuudana lakum ila taamin gayra nadirina inih walakin ida duitum fadxulu fa ida taimtum fantashiru wala mustanisina li xadith inna dalikum kaana yuudi nabiyya fa yastaxyi minkum wallahu la yastaxyi min alxaq. nee na yéen jullit ñi bu leen dem ca moom mukk te yëgluwu leen, bu leen jékki-jékki rek bett ku ñëw te yëgluwu leen mukk. bu ñu leen woowee aw ñam ca kër ga dem leen, waaye fu ngeen seppee seen loxo na ngeen ñaanlu na ngeen yewi ko, ndax bu leen fa toog mukk di felli waxtaan, ndax loolu mën na koo lor mu am kersa ci wax leen ko. yàlla nag doo am kersa moom ci wax leen dëgg. loolu lépp mu wax ko dem ba na leen wala an tankixu azwajahu min baadihi abada. soxna yi mu yor bu leen wanee gannaaw dellu ci boromam bu leen ci jël kenn. nga xam ne bokk na ci jigéen ñi nga xam ne jël leen dafa xaraam soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu bokk na ci war ma ji ko sunu borom jox digal jullit ñëpp mu jox ko ko. moo tax Sëñ Tuubaa wax ca xasida ga baana lana maan bilal tibaasi kawnu abil qaasimi xayra naasi. ñun ñëpp ñun nit ñi leer nañu naññ ne abul bàyyi qaasim ñi qaasim moo di taawam moo gën ci nit ñi. waaye du ñun nit ñi dong nag du ñun dong de baana li jumlatil malaa'ika al kiram kawnu rasulillahi lil xalqi imam. malaaka yi ca kaw ñoom ñëpp leer na leen naññ na Yonent bi mooy imam bi def yëpp, moom la sunu borom jiital ci ñëpp. moo tax mu ne ko baaha bihi al ajdaadu wal aabaau bihi atala al arbaau wal ajmaau. Yonent bi ay maamam ci moom la ñuy puukare woo. xam nga li ñu xamoon mooy doom di damoo baayam wala di damoo maamam. nee na Yonent bi nag ay maamam ak i baayam moom la ñuy damoo ndax arab ak ajam arab ak ñi dul arab ñëpp ci moom la ñu yëkkati ko. moo tax mu ne waduuxu kawnil mujtaba cheikhal wara azharu min chamsi duhan sahwan tura. Yonent bi nekk gi mu nekk sëriñu bi def yëpp gën leen féeti leen kaw ni jantum njolloor leere ni la loolu leere naññi. moo tax Yonent bi ku ñu war a bëgg la nag bëgg ko ci boppam farata la. Sëñ Tuubaa wax na ko wasalli dëban ala man xubbuhu furida. yàlla na nga julli ci Yonent bi nga xam ne bëgg ko farata la dañ ko faratal. kon Yonent bi ku ñu war a bëgg la. nekk na ci Saxiihul Buxaari ak Muslim téere yi xam gannaaw alquran ñooy téere yi gën a wér. Yonent bi nee na laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmain. nee na kenn ci yéen ngëmam du mat ngëm yàllam du mat lu dul bu dama koy gënal baayam ay waajuram maanaam gënal ko doomam gënal ko nit ñëpp. kon Yonent bi moo la war a gënal lépp. moo tax ñëpp dañ ko war a gëm. bu ko defee nag bëgg Yonent bi jeexit jëm war a am mooy roy ko fexe yor ay jikkoom, ndax koo bëgg da nga koy topp. innal muhibba liman yuhibbu muti'u. kon roy ko moo ci jiitu bari loo koy tudd di julli ci moom. bu ko defee nag la ngay jële ca loolu bëgg Yonent bi lañ cay jële la ca gën a kawe mooy aljanna. neewoon na man ahabbani kaana ma'i fil janna. ku ma bëgg maag yow yi bokk nekk aljanna. yal na ko yàlla defal. saxaaba yi moo tax dañ ko bëggoon lool dañoo bëgg Yonent bi ba amuñ ci moom sago. Anas ibnu Malik moomu nee na gis naa rasulullahi bis watkat bi di wat kawar gi maanaam. nee na saxaaba yëpp wër ko nga xam ne benn kawar du rot lu dul bu danañ koy jëkkante dana rot ci loxol kenn ci ñoom. noonu lañ ko lépp dañ koy téye jàppe ko lu ñuy barkeeloo. gis nga Sayyidna Xaalid ibnu Walid am na bés mbaxanaam mu yoroon
mbaxana ma réer mu sonn ci loolu di ko wër ñu naan ko xanaa du mbaxana dong mu ne dafa am ci kawaru yonente bi lu ca nekk kon noonu lañ ko fonke woon di ko kon barkeelu ku ko weddi yaa ngi mel ne yaa ngi weddi jëfi saxaaba yi radiyallahu taala anhum sëñ Tuubaa nag bu dee bëgg yonente bi moom daanaka ñëpp ci moom lañ koy royee dem na ba koy dàkkante la boppam qaala al muhibbu li rasulillahi muhammadun sibtu habibillahi soppe bi yonente bi mooy wax di Muhammad sëtu Mam Balla Aïcha ni mu koy dàkkantale dem na ba àgg ci ne bi man bi xubbihi nasitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla sunu bon dafa woon ci alquran ne zuyyina linnaasi xubbu shahawaati min annisaai maanaam doomu aadama dañ koo mooñale bëgg yii soxna yi alal wurus xaalis sëñ Tuubaa nag yooyu yëpp nag bëgg yonente bi fàttaloo na ma ko bëggatuma dara ngir moom yunsi fuaadi xubbuhu xubbal wara fa kayfa la wa min xustu ma jara nee na bëgg gi ma ko bëgg fàttaloo na ma sax bëgg mbindeef yëpp yëmul sax ci ay doom ak yooyu waaye mbindeef yëpp sax mënatuma bëgg kenn yonente bi dem na ba àgg ci ne bëgg gi ma ko bëgg dem na ba mel ne gëlëm léeg-léeg ma ne ci bëccëg sax du ma xàmmee bëccëg laa nekk wala guddi ngir bëgg yonente bi ahmadu man saara nahaari layla bi xubbihi wa qad adaa al layla nee na gariqtu min baxri mahabbati rasul wa artaji minhu ridaa wal qabul nee na damaa far sax lab ci géeju bëgg yonente bi dama caa lab far xam nga géej boo ca labee moo lay féete fépp kon naan loolu la mel moo taxoon nag sëñ Tuubaa di ko liggéeyal ngir yàlla di ko jaamoo boromam wax na ko ca qasida muqaddamatul xidma naawiyan al ibadata laka bi xidmatin li abdika wa rasulika muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam dama laa yéenee jaamoo ci liggéeyal sa jaam bi de yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye sopp ko itam di ko liggéeyal waaye sopp ko nee na sopp ko rek moo tax ma koy liggéeyal waaye dem bay ñaan borom loolu naan ko nang ma def ma koy liggéeyal waaye nag di boole di sàmm war maam jaalani llahu xadima xadarati wa jaadali jalla bi xifdi xurmati yàlla def na ma def may liggéeyal xadaram ba sallallahu alayhi wa sallam ànd ak di sàmm war maam yonente bi ni ko sëñ Tuubaa di def da nga koy seetlu ci mbindam xam nga téere yi ci des yëpp da nga gis bu ñuy tudd yonente bi dañ koy tàmbalee fu sori dem bay tudd soxna Amina sëñ Abdullahi mi ko jur tàmbalee ko ci seenub ànd fu sori foo xam ne sax noppuru ko dégg ak di ci wax lu ne sëñ bi nag moom dafa jékki-jékki ne laylatu mawlidin nabi fa la tàmbalee guddi gi mu feeñe la ko jiitu lépp da koo bàyyi ngir sàmm war maam ji mu wax fii gis nga buy tudd soxnaam yi ma yoroon yonente bi sax na ci siira ne lu mat juróom-ñeent bàyyi na leen fii waaye ngir sàmm war maam sax ñeent ña rek lay tudd moom sëñ Tuubaa soxna Xadija bi ummina Xadijatin bi ummina Aïchatin bi ummina Xafsata bi ummina Zaynaba du ko romb loolu lépp di mooy li ma wax wajaadali jàlla bi xifdi xurmati dem na ba ne xam naa nañuy tënk sax waxtu waa ngi dem gis nga liggéeyal ko waaye ànd ak liggéey bi lépp nag lu mu ko defal xeeb ko lu mu ko mas a defal rek xeeb ko moo tax nga gis xasida yu bari da ngay gis mu koy tuddee ab muqaddama gis nga Jaalibatul Maraaxib fa qumtu naadiman li dil muqaddama gis nga Nuuru Daarayni ilayka minni busharum muqaddama ba leen jiitu woon sax muqaddamatul xidma ab tàmbali ba ci mujjëm Nuuru Daarayni ci mujjëm la waaye yëpp muqaddama lay wax ba ci Taysirul Asiir wa kurtihil muqaddamaati rabbiya nga xam ne lum liggéey rek teewut da koy jàppe kuy door a tàmbali kon positif boobu la amee woon waaye lu mu ko defal nag kon lu mu ko defal xeeb moo tax ma koy tuddee tàmbali waaye fas yéene du tekki la xasaayam Sëñ Tuubaa dana woon man du ma wàcc damay liggéey ba aljanna axdimuhu ila duxulil janna dama koy liggéeyal ba keroog may dugg aljanna defe naa positif foofu la mën a yem nooloo taxoon nag ma fonk gàmm lool gàmm gi ñuy waajal looloo taxoon sëñ bi fonk ko lool di digle woon ñu koy def gis nga sax moom weeru mawlid sax ci la daa tàmbalee bu duggee rek muy wane ak mbégteem gis nga am na xasida goo xam ne da koo defoon ngir tatagal weeru gàmm bi mu duggee raxabtu taadiman bi chahril muntaqa alayhi taslima munil al irtiqa maa ngi tatagal maa ngi màggal weeru yonente bi dugg di rabiul awal bashartu ya rabiu kulla di tuqa yaa warfa nuurin wastifain wa intiqa yow rabiu bégal nga képp ko ragal yàlla mbégteem nga andil nga ko mbégte ndax yow mi nga xam ne yaay ndabul leer di ndabul tànn
laka aqulu marhaban lil muntaqa yaa man xaba bihi wa alayr tartiqa ne ko maa ngi lay wax nag marhaban bienvenue yow weeru ngir yonent bi nga xam ne yaa ñu ko may ci yow la feeñe sallallahu alayhi wa sallam weeru yëpp la daa màggal nee na li tax ma koy màggal mooy li mu nekk ndabul yonent bi di weeru yonent bi daani ila ihyaai da shahri kawnuhu li xayril wara warfan xawaa kulla suudadi mu ne màggal ko lu màggal guddi gi lu ñu màggal la moom mawliduhu muazzamu mubarakun muhtaramu taadimuhu yanxatimu ala dali taqaddumi lu ñu màggal la lu barkeel la lu ñu warmal la te màggal ko sax dafa war nag ne dafa war taadimuhu bi sunnati sunna mooy looy def na yàlla tax te bu mu génn ni ko yonent bi rëddi looy def dëppale ko sunna kon fexe ba lépp lu neex yàlla ñu di ko ca def di ko màggale lépp rek lu neex yàlla dem ba de fa man yuazim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu gada maanaam képp koo xam ne màggal na guddig yonent bi mu guddig gàmma ku ko màggal duñ la xisaab ëllëg te xisaab mooy maanaam dërëm bu ne bu dugg masa dugg sa loxo rek ñu xisaab nan la ca duggee ndax le woon na ba mu génnee nañ la ca génne loolu defe naa ku ko sunu borom jëflantee rek boo tuut musiba am nee na màggal guddig yonent bi nag day mus la ci xisaab fa man yuazim mawlida xayril baraaya ahmada faka shahidin shahida badaran bi xayri wahami ku màggal guddi gàmmu mel nga ne ku teewe xare badar yonent bi nee na sunu borom yërndu na leen ñoom ña ko teewe woon ne leen def leen lu leen neex jégal naa leen daraja jooju la ñu amee ndax weesu nañ fa ñu defee lu naqar yàlla kon daraja jooju defe naa ne kenn mënu ko weesu dem ba ne fa kullu man anfaqa fi mawlidihi musharrafi maalan bi xayri sarafi walaw bi qadri dirhami nee na képp koo xam ne def na ci sa alal dépassé nga sa alal ci gàmmo donte benn dërëm la danga ci yiwu yu toll ne ko àndandoo yonent bi ci xare yooyu mu tudd dem ba ne sax li ci gàmmo sax mënee su koo xam nee na yiw bi ci gàmmo xamee sut ni mu toll li mawlidil muxtaari sirrun yuktamu idi sawnuhu anil wara yanxatimu nee na gàmmo daal mbooti ngi ci moo xam ne dañ koy nëbbu ndax jaaduwul sax ñu koy wax mbindéef yi kon mel na ne loo ca jortu ci yiw ak loo ca jortul mi ngi ci gàmmu Sëñ Tuubaa nu mu ko daa dundalee jàngal Quran tudd yàlla julli ci moom jàng am daax yi mu ko tagge ak yi mu ko taggewut muqaddamatul am daax jazbul qulub mawaahibun naafi'a mi yaag yooyu di ña nga xam ne ñooy jàng ci penc mi mu leen di ñëw di leen sotti gët la koloñ di leen jox ay ñamage naan ñoo xam ne kenn xamul lu mu toll gis nga Sëñ Saalu radiyallahu taala anhu ci soññee gi mu daa soññee ci gàmmu am na ci boo xam ne leeral na gàmmu njaareem nam daa mel nga xam ne kenn mënu koo misaal sëñ bi gàmmu ñoroon ko ba weeru gàmmu sax buy tàggoo mu defu xasida di metitlu dem gi weeru gàmmu di dem ngir bëgg yonent bi am na fu ñu waxe abar rabiu siwal idbaari bin niami min baadi iqbaalihi bil ardi wan naami nee na gàmmu day mi ngi jeex nag mi ngi wane gannaaw bu mu ñëwee léegi mel na ne dogu na nag ci dem abar rabiu siwa tawdia murtaxilan bima lahu min busharatin wa min karami gàmmo mi ngi nii bëgg a tàggoo bëgg a laxas dellu ak li mu ëmb ci mbégteeg ci teraanga ànd ak loolu lépp ngi na day dem abar rabiu almustafa wazari siwa rawaxi wa gayra sayri lam yarim nee na gàmmo daal mel na ne dogu na ci dem muy rabiu almustafa yero yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag fa qultu xiina aba gayra almasiri lahu sir ya rabiu ma fii minka min saani ma fiya la woon mooy wee tax ci daroot chahri mu defu ma fii ne ba nga xamee ne gis naa ne dogu na ci dem te bëggul lu dul dem ma ne ko yaa ngi dem waaye kon nag na nga xam ne doyulu ma ci yow weeru gàmmu doyulu ma ci yow de sir rachidan bi fuaadi ya rabiu ila man kunta darfan lahu waqra lahu kalimi sir rachidan li rasulillahi sayidina waqra ilayhi salaami min yadi wa hawi kon nag demal dellul ca nga xam ne yaay ndabam ci yow la fay ñëw mu yonent bi te boo demee nag nang ma ko jottalil sama nuyoo nang ma ko nuyul nuyoo boo xam ne ci sama loxo la jógee sama gémmiñ muy bindam ak lamiñam wa qul lahu ya rabiul xayri inna lahu wa qul lahu ya rabial xayri inna lahu huna xadiman bi ma yurdihi daa xidami nang ma ko waxal moom yonent bi ne ko ab liggéeykatam a ngi fii boo xam ne lam gërëm ca la koy liggéeyale moom Sëñ Tuubaa loolu la weeru gàmmu
lahu xadimun yusalli bisalaami huna alayhi bil ali wal ashaabi bil qalami ab liggéeykatam ngi fii moo xam ne waxtu wu ne mi ngi julli ci moom julli guy ànd ak muy salaatu salaam kon nag alayhi xayru salaatin bisalaami bila haddin wala gayatin mamzujatan bi demi yàlla na yàlla dolli teraanga ak wóolu ci moom moo xam du am ab daytal du am ab daya du am fu muy yem julleeg goo xam ne dañ koy jaxaseeg sama darat nga xam day mel ne lu jóge ci man la gën a sori ci man fa gën a cher ci man ci lay jóge jëm ci moom kon dafay loolu rek la mu bëgg a wax rek mooy no yonente bi sora ci moom ak nu mu ko yéenee sunu borom noonu loolu mu santaane ci ñu defal ko ci moom muy julli ci moom sallallahu taala alayhi wa sallam moo taxoon muy sax far sax di wéyal altine bu ñe guddig altine gu ne sax mu mel ne day gàmmu ba diggaloon ko maam Thierno mu saxal ko Daarul Muxti yi gis nga ne guddig altine gu ne dañuy fanaane gàmmu ci Daarul Muxti yi barab bañ koy defee sax mawlid lañ ko tuddee loolu defe naa ku xam daaru rek xam nga ko loolu lépp di wane xër bu sëñ Tuubaa xëroon ci yonente bi waaye di wane itam am solo gàmmu gis naa yiw yii mu ci wax rek ku ko màggal mu ko defee nag buñ gisee ku naan waree su ko defee warta nangam noonu sëñ Tuubaa doy nanu sëkk doy nanu li sëñ Muntaxa di wax nañu wéetal yàlla te doyloo sëñ Tuubaa ku mu doy lépp luñ ne ca la nekkoon du too ca soxlaa ci ab tegtal nekk ci sëñ Tuubaa nekkoon rek doy na sëkk ndax lam am ci yàlla amoo ko ca lam ca xam xamoo ko ca lam am ci yonent bi noonu lam ca xam noonu kon nag lu mu joxoñ rek ñun ñëpp foofa la ñu war a jaar te fa la ñu fas yéene jaar noo ngi ñaan sunu borom dina ci dimbali di sant bu baax a baax bokk yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala